mais tay dama ñewon set sama grand pap diouf quoi mais sama rak sora ale wow domou yaay aziz ale jaay wow domou yaay bay ale jaay deug la hein rak tay nak mom contane nak gis gene sora heure bi la ma set ci tay ñu ko ñu noctambule hein bay ba ay 3h matin mo neno grand man heure bu su sedde la ñu set ci la ñi ngi neena di composer di waxtan rek non di waxtana waxtan adna rek da mel fu ndog da la ko yuxu tout rek wa gis nga isa jey fa di prendre boy way ko ma deug non way ko ma isa jey wow Fatim Penda la suka bangone jey neza continue damel fu ñogu damel damel ne chalaw damel samba yaaya fa ila touba mais ne paralel seigne babacar si mi ngi ñew de gambu non day ñew inshallah wow